Battle TV, Battle TV, la chaîne du peuple. Assalamualaikum warahmatullah ñoo ngi nuyuwaat ñëpp bu baax a baax di am contentement bu baax encore waaw vraiment ma am mbégte bu baax ñu indi ma benn trophée boo xamante ne dama kaa war a présenter ci xew bi nga xamante ne mooy sama rak sama xarit mën naa wax sama complice sax mu doon xele boo xamante ne xele bu yaru xele bu baax a baax mu nekk dëkk ñu naan Batal particulièrement Ndiodiom mu doon bés bi le 1er février 2026 à Ndiodiom waaw ñu ci invité ñëpp bàyyiwuñu kenn mais di ci remercier ki nga xamante ne mooy Ibrahima Diouf depuis États-Unis vraiment ñu koy rafetlu bu baax a baax mi nga xamante ne moom moo def trophée bi nga xamante ne mooy jour J le mariage de Babacar Diouf le 1er février waaw bés baa ngi noonu après dinañ ci ñëwaat ci nga xamante ne mooy les invitations et tout ça. waaw mu nekk it lu am solo comme ni ko monsieur Ngom mu waxee mu nekk bés la boo xam ne nag du yomb de gars yi gis ngeen trophée bi mais trophée bi kii maanaam kan moo ko moom ak lan mooy critères yi. waa trophée bi nag mën naa wax ne kenn moomu ko. waaw trophée bi daal dañ koo teg ñi nga xamante ne ñooy les ku wóolu sa bopp rek. waaw ku wóolu sa bopp rek mais mën nañu wax ne y a des groupes yoo xamante ne des groupes danseurs ñu mel ni groupe Sour Tranga mooy Sour ñëpp xam nañ ko ak ñoom Ngal John ak ñoom Diop les grands danseurs de Batal ñoom Mbaye Ngom. waaw trophée baa ngi noonu yéen a ngi koy gis ni ko monsieur Ngom téye waaw continuer gars yi. waaw liste boobu baa ngi noonu ñoom Sour ñoom Diop waa les grands danseurs de Batal. su ma jógee foofu noonu damay dem ba Sessène ma invité ñi nga xamante ne mooy léegi waaw su ma demee ba Sessène nag ma invité ñoom Abo Fall ak ñi nga xamante ne ñoom lay àndal yaakaar na ñoom Abo Fall am nañ benn groupe boo xamante ne aussi feckat lañu bu baax a baax su ma jógee foofu noonu nag damay dem ba fi nga xamante ne mooy Ngéegéy aussi ma leen di woo bu baax a baax ci bés bi di woo waa Ndim bàyyiwuma leen aussi ci bés bi di woo waa Ngoy Aline Sila bàyyiwuma leen ci bés bi waa Mboxodan waa Bakakak mais am na groupe boo xamante ne spécial la nag ñoom groupe Big Zal ak groupe ki nga xamante ne mooy waa Ndaalaan aussi waa Bari waa Ngoonin bàyyiwuñu kenn daal li ñuy wax mën nañu wax daal 52 villages yu Ngoy Aline Sila yëpp ñoo ngi leen di woo ci trophée bi nag du lii kese mooy trophée bi aussi day ànd ak xaalis boo ko jëlee aussi dañ lay récompenser joxaale la beneen somme boo xamante ne xaalis la somme bi nag dinañ ko wax ci jour ba incha allah. kon gars yi yéen a ko déggandoo woo nañu waa Ngoy Aliou Sylla yëpp képp koo xam ne wóolu nga sa bopp moom sa waay yow yaa moom bi to xam naa du yomb nag du yomb wee to xam naa en même temps jury bi moom ñu fay nekk ay kàngam la ñuy doon mais ci jury bi mën nañu ko xaar ci mel ni kan ak kan. waa jour si nag mën nañ cee xaar ki nga xamante mooy Adama Ngom le grand rapporteur mën nañoo xaar aussi ki nga xamante ne mooy Abou Sène sama collègue mais le grand sonorisation mooy DJ Elas le grand l'animateur du peuple le grand animateur de Ngoy Aline Sylla mooy Aladji Ngom aussi kooku ñoo ngi koy xaar ci bés bu baax a baax ndax bés bi moo koy assuré moom moo koy animé waaw. oui vraiment mu nekk lu am solo comme ni nga ko waxee. kon ban message ngay lancé waat rek Babacar ak madame ak ñi nga xamante ni waaj bés bi yëpp. waaw Babacar moom li ma koy lancé mooy mu waaj bu baax xam ne am na bés boo xamante ne yaakaar naa moom moo ko moom mais ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy magam ñun ñoo ko gën a soxla bés bi ñun ñoo ko gën a bëgg bés bu baax a baax ndax Babacar dafa nekk nit koo xamante ne xele bu yaru la xele bu baax xele boo xamante ne ku mu gis rek bu dee benn fan nga ko mag sax dinañu naan grand frère. kon nag ñoo koy naan bés bi moom bul ci ragal dara bul am dara loo xamante ne da nga koy sikki saka wala loo ci dara loo xamante ne da nga koy xalaat ci bés bi incha allah rabbi bés bi dafay réussir te aussi loolu faral naa di ko wax ci gars yi
bés boo xamante ne Adama Ngom day naan bés boobu noonu day réussir rek yàlla def may yóbba sutural bés boobu noonu day yóbba réussir bu baax a baax vraiment ñoo ngi woo ñëpp nag bàyyiwuñu kenn waa diaspora bi aussi surtout ki nga xamante mooy Ibou Diouf dama koy faral di ko waxaat rek ak Baye Assane aussi ñoo ngi koy nuyu aussi au passage di talal ñëpp loxo ci bés boobu noonu ñëpp ñëw fekk ñu si bés boobu noonu lu wuyu suñu bu baax a baax ndax ki nga xamante daa woote woo kooku woyu si la bëgg kon nag ñoo ngi woo ñëpp bàyyiwuñu kenn le 1er février incha allah à Batal Ndiodio. macha allah mbokk yi ñu ngi jaajëfal ñëpp leen wax rek ne loolu moo nekkoon waxtaan bi comme ni ko monsieur Ngom waxee rek gars yi ngeen takk jóg takk waaj ñu ñaan rek yàlla suñu borom yóbbu ñu si jàmm ba ñu tal ko te fekke ko kon nag kon mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di la wax rek monsieur Adama nga def dernier mot de la fin ñu tàggatoo ak mbokk téléspectateurs yi. waaw vraiment aussi maa ngi remercier aussi surtout nag waa Batal mais particulièrement waa Njakalak ñi nga xamante ne mooy sama waa dëkk vraiment ñoom maa leen di ñaanal bu baax a baax ñi nga xamante ne mooy fiñ ma teg ndax yaakaar naa su ma demee tey ba egsi fii yaakaar naa am nañ part de responsabilité bu baax a baax a baax ndax bi may door a commencé damaa waxoon ne man ñi nga xamante ne moom laa bokkal génération suñu ceetalee boo jeexaat rek man damay bay reportage mais loolu mënatuma ko aussi ñooñu aussi dem leen di remercier bu baax a baax ñi nga xam ne moom laa bokkal génération bàyyi mooy benn côté ndax ñoom dañoo baax da ngeen di gis xew bu amee nii damay nekkoo noonu di rapporter mais dañ may xaar bu xew bi jeex vraiment ñu door a ànd ak man mais mën nañoo aussi bu dee ñoo xamante ne ñoo soxor wala ay sisuman lañu dañu naan kii day liggéey xaalis bi mu am ci poosam la koy dugal nañ dem liggéey nañ dem ñibbi du moins ko ñooñu aussi am mooy seen fay mais aussi may sant sama yaay bu baax a baax di sant sama papa bu baax vraiment ñooñu dañoo son ci man aussi dañoo son ci samay carrière dañuy def lu nekk ci man aussi dañ may ñaanal bu baax a baax surtout nag sama yaay maa ngi koy ñaanal mu gudd fan bu baax a baax mu dem ba fekk sama njariñ bu baax mu mën ko yóbbu Makka loolu lay rêvé yàlla suñu borom yàlla na ko yàlla defal bu baax. macha allah yàlla na yàlla nag ñu ngi jaajëfal ñëpp di leen jox rek dig daje dans un instant incha allah rabbi jërë ngeen jëf. fonk boo xamante ne ndax ki nga xamante ne daa jot des avant muy envoyé kenn daa yëkkati téléphone am wala téléphone envoyé la photo bi ne la bés bàyyi noonu sa loxo loolu man dama ci am sawartement boobu xamante ni man su ma taxee ci biir géew bi day mel ni man daa am lu ma naan fekk du dara lu dul bés bi rek moo ko waral bés bee ko jar waaw loolu lay demee. vraiment mu nekkit lu am solo mais nañ ñëw sa diggante ak DJ yi complicité bi nga xamante ni souvent dafay am entre yéen ak DJ yi secret bi foofu itam lan la quoi ndax dañuy gis rek ne dafa mel ni DJ yi saa bu ñu baatree ngeen ko yéen leen saa bu ñu baatree yéen en même temps yéen ngeen ko quoi complicité boobu lan la. xam nga aussi daa am loo xamante ne dafa neex ndax DJ yi mënuñoo dem sans ñun mais ñu nit mënuñoo dem sans ñoom ndax jamono bi moo ko laaj sans yi ndaxte ñoom bu ñu joxee micro bi rek vraiment ñu yokk micro bi bu baax a baax surtout sonorisation bi suñ ko yokkee rek loolu ñun dañuy am mbégte bu baax pour mën a wax bu baax a baax gars yi mën ñoo dégg loolu mooy suñu complice ak ñoom vraiment ñu nekk ñoo xamante ne aussi ay jàmbaar lañu ay royukaay lañu ay bañkat lañu fu ñu téye seen en musique rek da ngay xam ne ay jàmbaar kaamir ñoo téye seen en musique vraiment loolu mooy suñu complice ak ñoom. vraiment mu nekk it lu am solo mais jeunesse bi it foofu ban message nga leen di lancer des fois boo fekkente ne yow yaa souvent nekk nga si biir xew ndax it yenn saa yi dañuy gis ci programme yi des fois am na ñoo xam ne dañ daan programme bi yenn saa yi dafay xaw a guddee wala dafay xaw a gars yi dañuy xaw yàgg si biir langue bi souvent foofu yan explication nga ñuy indil lan mooy si waral loolu souvent. waaw bonne question Lil Capo le grand journaliste de Batal loolu vraiment dama ci sawar bu baax a baax pour tontu ci sa question boobu noonu ndaxte léegi daa am moment boo xamante ne ñëpp yemuñu te aussi yëpp ñemuñu koom-koom yëpp ñemuñu comment dire suñu ko mën a waxee sax alal bi demewul noonu daa am ñoo xamante ne dañuy jàpp bés mais xëy na bés bi mën naa ñàkk a demee noonu day métti ci ñoom ndax ñun ñëpp xam nañ jamono bi ñu toll nii xew métti na métti boo xamante ne foo ko natt rek weesu na foofu moo tax saa yu ñu gisee rek
ñu jël chef bi wala monsieur ak madame bàyyi leen ci géew bi ñu yàgg foofu noonu même pas ay 2 heures de temps wala 3 heures de temps loolu noonu dañuy bëgg comme ça ki nga xamante ne mooy monsieur ak madame vraiment gars yi may leen xaalis bu baax a baax comme ça seen xew bi ñu mënte def li nga xamante ne mooy seen besoin ndaxte kenn jàppul xew nag pour dépendre ci nit ñi mais nag ku sañoon soo jàppee xew moom say mbokk yi suñu la fekkee moom dañ lay teral ba nga xam ne teral lañ la ndax loolu mooy suñu culture ñun waa Bambey gis ngeen à chaque fois ni ñu koy defee moo tax chaque jour daal dañuy nekk ci biir géew bi gars yi di may xaalis mais li gars yi di may xaalis yëpp nag battre bi ngeen gis yëpp kenn du battre ba pare dem jëlaat à tout le temps yenn saa yi dañuy ñëw si biir Dakar mais dañuy dégg gars yi naan gars yi lu ñu mayee dañ koy jëlaat mais gars yi jëlaatuñ ko dañuy maye te yàlla tax ndaxte gars yi dañoo solidarité boo xamante ne dañoo bëggante boo xamante ne képp ku xewle rek dañuy ànd ak bëgg-bëgg ak pas-pas boo xamante ne boo ko nat rek weesu na ko. vraiment mu nekkit lu am solo mais nekkit loo xamante ne wax na lu am solo ndax comme ni ngeen ko xamee souvent ki nga xam ne xew mais ñoom secret biñ ci indi mooy solidarité bu mot sëkk bu am solo comme ni ñu ko waxee des fois gars yi dañuy yàgg si biir géew bi mais ñoom xam nañ li tax ñoom ñu koy def mais souvent booy dégg ñenn ñi di wax yooyu noonu est-ce que du la doo toog mu xaw laa touché tuuti quoi wala am nga compréhension bi. Lil Capo loolu xëy na bu njëkk sax daan na ma doon dal day pose sama bopp question naan man est-ce que man du ma arrêté micro mais comme rek man mooma sama bopp actuellement fu ma toll nii mais damay xam ne borom bés bi woo na ma téléphone ko xam naa bés bi fu ñu ko toll loolu man du ma ci am dara loo xamante ne aussi dama ciy regretté dara wala nit man wax ma ci micro bi dara loo xamante ne damay toog mu métti ma non man instant yi dépassé nañu ci côté boobu noonu ndax yaakaar naa 10 ans 2010 ba 2025 loolu ay at mi léegi. vraiment comme ni ñu ko waxee mu nekk parcours boo xam ne xaw na yàgg tuuti macha allah yàlla na gën a barkeel waaye duñu sori tuuti duñu la laaj tuuti sa diggante ak sa frère muy Abdou it lan mooy secret bi seen diggante en même temps ak itam yan liñ ngeen am. waaw loolu aussi vraiment dama ci sawar bu baax a baax pour répondre ci question boobu noonu Abou Sène di sama collègue di sama xarit mën naa wax ne micro bi boole wuñu maag moom depuis Mermoz ñu nekkoon ci ki nga xamante ne mooy maire Nancy maa ngi koy nuyu au passage mu nekk maire bu baax Abou Sène di jógee zone de capitale di ñëw foofu noonu di liggéey si foofu noonu ñu nekk ay xarit mu nekk ci sama nekk waaw vraiment mu doon sama xarit nag mu doon nit bu baax nit koo xamante ne aussi dafa volontaire ci li muy def mu bëgg ko trop dara mosuñoo boole maag moom tey nit ku ñëwoon tey may ñu benn 5000 wala may ñu 10 000 francs tey mën naa koo bàyyi xaalis bu ñu beeg moom benn dërëm du ko ci jël ndax damay xam ne nit ku baax la nit ku doylu la muy am moom Abou Sène muy doon mu nekk sama xarit aussi vraiment. oui vraiment mu nekkit lu am solo mbokk yi ñu leen di wax rek yéen a ngi en direct ci seen Bakel TV officiel bu ko defee ngeen gën a partager live bi rek en même temps bu ñu paree it dañ ko rediffuser waat si biir scène bi tey ñu am gan bu mag muy Abou Sène vraiment nekkit kenn koo xamante ne dootuñ ko présenté daal kenn dootu ko présenté quoi mais bëgg nañoo xam maanaam lan mooy sa ambition ak itam lan ngay rêvé pour sa carrière egg foofu ëllëg. waaw vraiment aussi dama ci kontaan bu baax ci question boobu noonu ndax yaakaar naa li ñuy naan commerçant boo gis boo xotee xol ba rek magasin nga fay fekk aussi ma gis ñu nga xamante ne leer na ma li ñuy def nii li ñuy def ci télévision yi fii lañ ko commencé ñoom DJ Books ñoom Abasso ak ñeneen et cetera man ñoo ngi rêvé pour li ñu def noonu ñu def pour raw leen ci li ñuy def yàlla mën na ko ñu loolu leen ci rêvé am nañ ngëm-ngëm bi te am nañ bëgg-bëgg yi aussi am nañ. oui mu nekk it lu am solo waaye du ñu bàyyi it souvent du ñu amee leneen ñu la laaj en même temps ndax am na fan yii benn phénomène boo xamante ne daan nañ ko gis souvent bu xew amee jigéen ñi ñenn ñi yenn xale jigéen ñi souvent ci sol yenn comportement yi taxaw ci diggu jóor bi mais dañoo gis ne vraiment yéen ci seen programme duñ ko ci mës a gis loolu lan moo waral ba ngeen am fula boobu ak fayda boobu noonu nga xamante ne yéen nangu woo leen la seet ñenn ñi def ay image yoo xamante ne yu rafetul la quoi seen kanam.
vraiment aussi vraiment loolu loo xamante ne dama koy rafetlu bu baax a baax ci question boobu noonu bi nga ñëw noonu su ma juumul yaakaar naa am na sama naataango yoo xamante ne woo naa leen yoo xamante nekkuñu sax en même temps batal ma leen lii de moom rafetlu ma ko xam naa du mos a egg si batal mu doon loo xamante ne dañ koy bàkke ci turu séeréer xamewuñ ko caaxaan ko xamewuñ ko ñaaw ceef lu tax nag séeréer dafa am jom gis nga sa yaram bi image dafa nekk loo xamante ne day law bu faw bu xesee dugg rek dugg na te yow ñi nga xamante ne ay xale yu ndaw ñoo koy def buñ duggee ci géew bi rek li ñuy répété foofu lañu dañu yaakaar loolu lañu war a def te image daa nekk loo xamante ne day law ay président mën nañ fee nekk ñoo xamante ne ay ñi nga xamante ne nit ku mag lañu doon ëllëg mën nañoo nekk ci biir léegi image boobu noonu bu dee dañuy wane seen yaram yi mënatuñ ko supprimer loolu moo tax à tout temps daal ñun nga xamante ne ñun waa Batal ñun ñooy rapporteur yi ñun dañ koy invité bo ñi nga xamante ne ñooy yeneen dëkk yi sax dañ leen di moté bi bo léegi commencé nañ ko arrêté léegi ndax dafa nekk loo xamante ne lu ñaaw la rafetlu wuñ ko te duñ ko mos a rafetlu ci àdduna waaw loolu moo tax daal image boobu noonu moom dañ koy lancé ku nga xamante ne ñëpp nga xamante ne ay rapporteur lañ ci tund bi nga xamante ne mooy Bambi ñu invité ko bu baax a baax ndax rafetlu wuñ ko ndax yaram image daa nekk loo xamante ne boo xasee dem rek dem na waaw te vraiment ay journaliste mën nañ fee juddu ay député mën nañ fee nekk ay président mën nañ fee nekk lu kenn xamul mën ngaa dem ko bu jur ay doom yoo xamante ay président lañu nekk ñu dem ba soxla image boobu noonu dañu naan kii cam kii yaayam de moo nekkoon fii di wane yaram loolu moo tax ñu invité lu mel noonu. vraiment mu nekkit lu am solo comme ni nga ko waxee image nga xaw a sensible kon souvent ñenn ñi nga xamante ne dañuy def naka su dul noonu ñoom ñu bàyyi ci xel ndax ëllëg yow xamoo ban doom ngay am yi fekkente ne nag souvent da nga doon def comportement boo xam ne bu yiwul la rek rawatina ci suñu rakk yi suñu jarbaat yi muy xale jigéen yi ngeen bàyyi ci xel mu nekkit lu am solo mais ban message ngay lancé jeune bi nga xamante ne ëllëg bëgg nga nekk Adama Ngom mu ngi rêvé dugg ci milieu bi nga xam ne ci nga nekk kooku la yan conseil nga koy jox. waaw kooku noonu conseil yi ma koy jox mooy lépp lu muy def mu am ci flag fayda bañ cee boole dara loo xamante ne ay caaxaan la aussi mu respecté boppam fonk boppam xam moom mooy kan gis nga daa am loo xamante ne il faut ñuy bàyyi ci xel ñun ñi nga xamante ñun ñooy ay reporter yi yow bu dee yow da nga engagé wu ne man dama ñëw pour doon rapporteur pour sama dëkk bul xool ne kii Bukar mi am na xaalis bul xool ne Adama Ngom am na xaalis bul xool ne Abou Sène amul xaalis yow booy def da ngay def te yàlla tax man balaa may gën a mën a rapporter nit déggantaan ma xam ne kii pauvreté la wala yoru dara man loolu lay motiver ñi nga xamante ne ay rapporter lañ yu ndaw di door a jug ci mission bi waaw nga respecté sa bopp surtout nag en même temps li nga xamante ne yow woowuñ la ci yow nga yem fi ñu la yem loo buñ la wooyee nag ne kaay dañ la invité sama bés kaay teyel ma sama bés yow nga dem mais yow woowuñ la ci bés bi yow nga dem rek ne lambar dem foofu noonu nit day am personnalité mooy lan nga jox sa bopp cër bi nga moom gis nga boo joxul sa bopp cër kenn du la respecté kenn du la jox cër lii nekk la loo xamante nag neexut reportage neexut ndax chaque jour yaa ngi dégg rumeur yoo xamante ne kii dafa bëgg xaalis wala kii dañ xaalis bi ñu koy may mu ngi ci investir leneen loolu moo rek loo xamante ne aussi mënul dara comme ni ma ko mën a waxee rek mënul dara am na ñoo xamante ni ñoom ñi ma bokkal nekk fii nii ñoom Raphaël ñoom Abdou ñi mën nañ maa seede ci lu bëri man su ma demoon tey exemple tey rapporter village ba ñëw li may njëkk a def mooy damay jënd ceeb saako ceeb ak bidon diwlin teg ko fii ci biir kër gi ñu koy lekk balaa ba mu jeex mosuma dem rapporter bu ñëw xaalis bi nga xamante ne gars yi dañ ma koy may ci xew bi ma jël xaalis boobu noonu dugal ko sama poche di ko lekk loolu nag ñi nga xamante ne dañ ciy door a ji il faut ñu xam ne lii pour xaalis lii pour image daa nekk loo xamante ne yow da ngay yëkkati sa dëkk ndax da ngaa war a jàppale sa jeunesse li nga xamante ne moom mooy seen dëkk nga bëgg leen te yàlla tax nga dimbale leen te yàlla tax. oui foofu sax laay duggee fi nga mujjee bu nekkit lu am solo muy fi nga xamante ne moo di jaay sa dëkk donc comme ni ma koy waxee yéen bokk ngeen ci ambassadeurs yi nga xamante ne tey jii da ngeen di jaay Batal ndax foo leen taxaw ak fu leen nit gis rek dañ naan ñii fan lañu dëkk ñu ne Batal lañu dëkk kon loolu bokk na ci li nga xamante ni dafay jaay dëkk donc comme niñ ko waxee ñi dëggee fale xamul fan mooy Batal mais xam na ki nga xamante ne moo di Adama
wala mu seetaan li nga xamante ni moo di ay vidéo fan la dëkk ñu ne Batal kon itam loolu dafa nekk loo xamante ni lu am solo la mais comme ni mu ko waxee yéen ñi nga xamante ne tey jii nii ëllëg boobu dinaa nekk ay aadama faw ngeen roy ci leçon yi nga xamante ne ak conseils yi nga xamante ne moom la leen di jox waaye ci biir loolu it dañ ñëw est-ce que itam souvent xawul du xaw a métti yenn saa yi ngay bàyyi li nga xamante ne moo di sa liggéey du dem ci li nga xamante ne à chaque fois su yenn saa yi ci voyage yi ak say liggéey foofu itam ñoo koy gérer quoi. waaw métti na trop métti na lool ndax soo xoolee ci boo ko xoolee ay jamono yi ay fan yu yàggul maa ngi doon liggéey Grand Yoff di yoroon place u jàmbur foofu noonu mais mu nekkoon loo xamante ni dafa métti woon trop ndax foofu noonu dama doon liggéey dimanche dama doon liggéey ba 1h ma wàcc jël moto mu yóbbu ma buntu Pikine ma jëlewaat buntu Pikine oto bu ndaw mu indi ba Bambey ma jële Bambey Jakarta mu yóbbu ma sama dëkk muy Batal mu nekk loo xamante ni dafa métti woon trop te loolu yëpp lan moo ko waral mooy bëgg sa dëkk mbëggeel boo xamante ne bëggoo mu tardé ci benn côté képp kuy xamante ni dafa am xew da ngaa bëgg di teewal bésam bu bés bi réussir réussir ci côté bu nekk loolu moo nekkoon li nga xamante ne mooy coono biñ ci doon daj mu nekk loo xamante dafa métti trop nag aussi te yenn saa yi da nga doon dem ci benn xew ñëpp si aussi peut-être mën naa wax ne borom xew bi sax mën naa fàtte pour woo la téléphone mosaw la coono wala peut-être affaire yooyu mu day am na ñoo xamante ne sax dañuy dem bu yaakaar ne affaire bi obligatoire la mais yow it da ngay def rek ko yàlla tax ndax yow yaa engagé wu ne man damay def li nga xamante ne da ngay engagé bul def nag bul ci xool jërëjëf na nga ci xool ngërëmu suñu borom ñun loolu lañ ciy dem. macha allah muy nekk avec lu am solo foofu la ñu bëggoon ñëwaat sax ndax tey jii nii amoo leen ci bés boo xamante ni souvent naqar la yenn saay nga jàpp ci xewu nit ki ba pare nga xaw ci am tuuti déception wala nga denc ci yoo xamante ne sax naka su dul noonu la est-ce que yooyu bari na lim lay arrivé. waaw côté boobu na sax mën naa wax ne vraiment bariwul sax li may arrivé ndaxte waa Batal moom dañoo neex a àndal aussi su ma waxee dëgg waa Batal dañoo neex a àndal mu nekk jeunesse boo xamante ne ñoom ñëpp dañoo solidarité bokk ki nga xamante mooy Adama Ngom bu baax a baax ak Abou Sène ñun ñaar fu ñu taxawul rek dañuy jàpp ne xew boobu noonu du neex vraiment loolu xëy na mën da ñàkk ndax métier boo gis moom yenn saa yi nga gis dégg ci loo xamante ne du la neex mais yoolu yëpp da nga koy bàyyi mu set nga xam ne benn jour xëy na waxoon nañ la loo xamante ne neex na nga xam ne yow yaa engagé wu rek pour def mais vraiment loolu bariwu ci ndax ay jàmbaar lañu ay ndaanaan lañ ñoo xamante ne vraiment neex nañu àndal trop surtout nag waa jeunesse su Batal vraiment. waaye it ku wax leneen li wax beneen côté bi souvent itam lan moo la si gën a kii quoi lan moo la si gën a neex. waaw li ma ci gën a neex moom nag xam nga Sénégal leen daa am ñu ne Adama yow la ñuy xaar loolu dafa neex mu ñu ne Adama xew bi teg nañ ko sa loxo yow lañ ci yaakaar loolu dafa neex ñu ne Adama bés bi yaakaaru ci keneen ku dul yow boo taxawul rek bés bi mën na neex ay xelu jigéen yoo xamante ne seen message day ñëw ci man ay maire yoo xamante ne seen message day ñëw ci man ay xelu góor ay paa yoo xamante ne dañ toog di ma ñaanal di ma naan yow Adama yow li nga bëgg yaa ko xam yàlla suñu borom defal la loolu rek dafa neex am na ñu bëri ñoo xamante ne tey su ma taxawul seen xew dañu mel ne xew boobu noonu leneen moo fa xew loolu rek man mbégte la bu baax a baax ci man kon nag ñooñu man amoo seen fay ndax mënuma dara yàlla rek moom. mu nekk it ay témoignages yu am solo ñu leen di wax rek ne mbokk yi bu ngeen gis li nga xamante ni moo di live bi dans un instant rek ñu ngi ñëw ci beneen surprise ndax dafa am xew-xew bu mag boo nga xamante ne moom la ñu dégmal te loolu nag dafa am surprise bu mag a mag boo xamante ne moom la Adama di waaj di léegi won leen ko kon xam naa dans un instant rek ñu ngi ci ñëw mooy suñu deuxième partie bi waaye tey jii dañ lay wax ban message ngay lancé li nga xamante ne moo di jeunesse bi rawatina jeunesse bu Batal mais jeunesse Ngoy souvent ci yenn comportement yi ak itam yenn étiquette yi nga xam ne dañu koy takkal saa su nekk. waaw vraiment ma ci béggaat aussi bu baax a baax jeunesse yi moom dama leen di lancé benn message boo xamante ne ku nekk respecte sa bopp gën a fonk sa bopp jox ñi nga xamante ne mooy say waajur cër bu ñu moom ci yow ku ne nga jox ko cër bu mu yelloo ci yow ñi nga xamante ne ñoo la mag nga respecté leen bu baax a baax te aussi man chaque jour ci micro bi dama koy faral di wax nee naa ne xale yu ndaw yi yóbbu leen école ñu dem jàngi képp koo xamante ne aussi passé nga pour jàng nga yóbbu ko métier mu dem jàngi métier ndax ndaw métier moo ko yor ak bi jàng école
réew loolu moo ko yor moo tax xel chaque jour dama leen di laaj si message boobu ñu jàng di góorgóorlu dem jàngi métier xam ne ñoom ñooy yor réew mi ëllëg ñu liggéey bu baax a baax bañ a yàq ndax lépp loo xamante ni dañ ko for fii Dakar Bambey lañ ko yóbbu kon nañ ñu góorgóorlu bu baax a baax xam ne suñu waajur yi kat ñun la ñu yaakaar ñun ñooy seen doole ñun ñooy seen lépp nañu góorgóorlu bu baax a baax liggéey bañ a yàq ndax dañoo toll ci jamono boo xamante yàq dafa weesu ay ndaw lañu dañoo war a liggéey bu baax képp koo xamante ne xale bu ndaw nga xale bu góor nga da ngay liggéey fortis ci li ngay def bëgg li ngay def pour fas yéene pour teral say ñaari waajur waaw lépp loo xamante ne ay caaxaan moo fa nekk nga moytu ko lépp loo xamante fulaak fayda la nga dem liggéey wàcc tëdd loolu laa am may ñaax jeunesse yëpp. vraiment mu nekk it lu am solo comme ni mu ko waxee xam naa ñu ngi ci seen fin émission rek pour première partie bi bu ko defee rek deuxième partie bi ñëw ci léegi kon Adama lan ngay tàggatoo ak téléspectateur Batel TV en même temps ban message ngay lancé ñi nga xam ne ñu ngi doon suivre en même temps lan nga jàpp ne xaloo question boo xamante ne moom lañ la posé bu waaw vraiment aussi man damay remercier bu baax a baax Lil Capo le grand journaliste Batal dama lay remercier bu baax a baax aussi di am contentement bu baax xam ne lii yombut ñëpp nit ci bari nañ fi vraiment nga tànn ma pour defal ma interview bu mel nii man amoon sa fay mais dama lay ñaanal li nga bëgg yaa ko xam ci sa carrière yàlla suñu borom defal la ko bu mu ay télé yàlla mën na ko yàlla def mais justement rek damay ñëw di remercier aussi ki nga xamante mooy sama magu bopp mooy Ablaye Ngom mu doon koo xamante mën naa wax sax ne mooy sama ménagère ci côté beneen côté bi mu may conseil aussi di ma teg ci yoon bu baax chaque jour su may dem daf may ñaanal di ma jox loo xamante ne lu bëree bëri la aussi may remercier aussi sama soxna bu baax madame waaw madame aussi maa ngi koy remercier bu baax a baax xam ne aussi lii neexul yenn saa yi da ngay gis événement tabaski day ñëw moom su ma comprendre chaque jour daf may xel di mere tabaski day ñëw événement ñëpp toog ak seen soxna yi man damay nekk ci xew bi ay 1h 2h yooyu damay nam day bugg a toog ak man mais loolu yëpp day xam ne waa Batel yoo ma ko jaral waaw aussi su ma ñëwee su ma waxtaanee ak moom rek day xam ne ci liggéey laa nekkoon wala bés bi ma ko kii mu doon soxna boo xamante aussi soxna bu ma comprendre la bu baax bu ma bëgg aussi toog bu ma respecté maa ngi koy aussi au passage. macha allah muy nekk it lu am solo kon bu ko defee rek mbokk yi ngeen partagé live bi mu gën a yaatu ñu ngi ñëw ci nga xamante ne moo ci deuxième partie bi ñu amoon vraiment koo xam ne comme ni ma ko waxee rek kenn dootu ko présenté muy monsieur Adama Ngom mu nekk kenn koo xamante ne vraiment képp koo xamante ne rek am nga xew boo ko gisul rek vraiment nga am loo xamante ne moom nga yëg ci côté manquement saa bu taxawee rek vraiment bés bi da koy assuré moom ki nga xamante ne moo di doom ndeyam mu di Abdou Yat kon mbokk yi bu ngeen taaxirloo rek ñu ñëw ci deuxième partie bi